asalaamaaleykum mbokki téléspectateur bu Merveille Thiès TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di am contentement ci képp koo xamante ni ci jàmm yaa ngi bàyyi xel ki nga xamante ni moom mooy Merveille Thiès TV tey nag la ñu indi fii moom mooy ki nga xamante ni moo di Yoro ku ne xam na ko Yoro mu Serigne Saliou tey mooy woote fi nga xamante ni mooy pencu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk anniversaire am tey nag nee naa leen ñëw nañ fi nga xamante ni mooy ñëpp génn nañ fekk suuf xool ñi nga xamante ni tey mooy gan yi nga xamante ni ñëw nañ tey kenn par kenn wax leen lan moo nekk ci nga xamante ni nee naa leen moom mooy Yoro ba léegi nañ dem kaay topp ma jàmm damaa gis kenn sëñ bi nuyu naa waaw xëy na la nga def ñu santaat bu baax daa ngi am jàmm ñu sant tey lan moo waral teewaay bi tey fi nga xamante ni moom moo di Yoro ak anniversaire bi nga xam moom lay def tey waaw Yoro moom daanaka ñoo bokk li ñu ko seetee d'abord dañoo sax wax dañuy nuyu ñëpp di rafetluwaat teewaay bi mais Yoro moom mu sëñ Saliou am na Yoro mu sëñ Saliou moom daanaka ñun ñoo ko bokk te dañoo bokk li ñu ko seddoo mu doon koo xam ne ko oyof la ku yëg nit ñi la man barki Demba Ndiaye rek le 5 mars bi laa am anniversaire jékki-jékki mu defal ma vidéo bu macha allah envoyé ma ko loolu nag yëg moo ko def doomu aadama moo tax bisam bi ak fu mu def li mu def dañ koy bàyyi ñëw teew ci bisam bi ndax moom taal bi Serigne Sall suñu ay taal bi Serigne Sall lañ yaakaar bi pour Serigne Sall moo tax lu muy woote Serigne Sall day neex moom daal mooy suñu teewaay ci bis ay jaw moom kaay damay gis ay jàngkat ñu wala ñu naan rek ma jàpp bopp Saer Zikura Saer nuyu naa la maa ngi lay fay bu baax naka nga def may sant ci tedd mais lan moo waral teewaay bi ay nga xamante ne moom mooy Yoro tey anniversaire am waaw ndeysaan Yoro day sama xarit di sama jëw di sama doomu tey ñu bokk waar yu ñu liggéeyal sëñ Bamba vraiment mu bu baax loolu am yëg ci doomu aadama ba pare bëggal ma boppam moo waral ma bàyyi sama yëpp yëpp ñëw teewal ko macha allah vraiment nit ku baax la ak baaxam moo tax mu del ci tedd yi wallahi la di damay woo di ma tedd yi yàgg na borom boo maa ngi Dakar man ko lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi teewal la moo waral ma dagg sama yëpp yëpp ñëw teewal ma macha allah man ñu ngi lay xaar man ñu ngi lay xaar ci kaw yow itam ci kanam tuuti day yëngu ay jàpp waaw waaw dafa day yëngu bu soog ba léegi dox wala ci taw jël tey lan moo waral teewaay bi nga xamante ni moom moo di anniversaire Yoro tey waaw gis nga Yoro moom macha allah day suñu nit suñu collègue di bokk benn bërëb bu ñu liggéey kon macha allah tey si bu amee rek cëram la daal moo waral suñu teewaay ñun ñëpp waaw dégg ngeen moom moo waral tey teewaay bi ba léegi mbokk yi gis ngeen ko kaay macha allah ko boo jar ndax Yoro salaamaaleykum waa Thiès waa Sénégal di bëggee waa Thiès yëpp waaw tey suñu teewaay ci cant gi Yoro moo ko waral kon nit ku baax di sonn suñuy combat di sonn si lépp wàllu ñaan lépp di ñu boole ñu bëri mu amee bis da ko war a taxaw incha allah moo waral lii waaw di ñaan yàlla suñu borom dañ koo taxaw dañ koo jàppale comme gëm boppam la loolu ko gën a def dafa gëm boppam macha allah yàlla yàlla teg waaw bu ñu wàcce ay ca ba léegi mbokk yi macha allah sant yàlla ci diggante am na suñu naan ay maa ngi tudd naka la tey lan moo waral teewaay bi tey ci anniversaire Yoro ji soxna si gis nañ la sax ba léegi yaa ngi yëngal ko waaj
ndam ba léegi soxna si li nga def rafet na de macha allah tey lan moo waral teewaay bi tey ci anniversaire Yoro. macha teewaay bi tey ci bisu Yoro bi. ay kontaan nga si bis daal bés bu neex na yaa ngi koy yëg yaa ngi yëg bés bu tool yi ay ci ngi noonu moom ba jaraat ma soxna si nuyu naa la. teewaay bi tey ci bésu Yoro bi. waaw yow dafa nekk suñu kóolare depuis mu xamante ne sama doom ça fait 10 ans mais mosu ko tey nag mu bokk ci li mu tuddee ci bis bi loolu mooy suñu teewaay. tey daal marraine nga ci bés. waaw marraine bi bés bi daal neex na moom. macha allah. di sant sëñ Saliou bu baax a baax. waay amiin waay. jërëjëf kontaan nañu wér. kontaan nañu jaay booy. ayca mu ngi noonu marraine la ci bés bi moom itam mu ngi noonu jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax dañu ko nga anniversaire bi Yoro mu Serigne Saliou gis ngeen ko ni lay demee léegi ci daan ànd ak yéen seen Serigne
Thank you.